barki Serigne Salim Mbacke na jël avance bi Boy Ka moo mën a jël avance bi fii sa Tigre moom waxuma ak moom Boy Ka moo mën a jël avance bi barki Serigne Bamba. ñeme nga lu métti de. yow doomu bàyyi yow ñun yëmbal lañ dëkk nag si digg ñànkatang bi barki Serigne Bamba soos bi wëruñu. billaahi ñun ragaluñ loolu sax barki alxuraanu karim. asalaamaaleykum mbokk Sénégal asalaamaaleykum mbokk àdduna asalaamaaleykum ñu suivre à travers Baol TV di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñi si dal ëpp yal na yàlla fekk seen bopp di ñaanal caa féete ginnaaw yal nañ caa féete kanam di wax na gars yi waa Bel Vision ak waa Baol TV ñoo ànd lëkkaloo di liggéey si ay programme képp ku am programme muy xew gàmmu mariage ngénte bëgg ku la ko couverturel da ngay woote si numéro 78 188 10 19 78 155 85 35 dañuy photo ay programme dañuy filmer ay programme publicité yëpp loo leen bëgg rek incha allah ngeen jokkoo ak ñoom dañuy tooga ndaanaan muy Cheikh Siteu muy borom yëmbal di champion di ndaanaan mais gars yi nag gëj nañ kaa gi arène nationale gars yi ngi koy demandé ñu war a waxtaan ak moom si làmb war a waxtaan ak moom si actualité làmb ñu bàyyi ko nag tamit mu nuyoog mbokk internet yi mbër nuyu nañ waaw boole fay nañ la gaan waaw di nuyu Sénégal yëpp waaw di nuyu waa yëmbal yëpp waaw di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba boole fay nañ la bu baax a baax a baax. waaw dafa mel ni dama laa fekk si yoon da ngay waaj dem entraînement yi. waaw damay waaj entraînement nii waaw ndax équipe ba instant yi boo yëpp am combat instant yi waaw instant yi mooy loolu noonu waaw. mais gars yi ngi lay demandé de arène nationale. waaw noonu la demee nag waaw instant yi gëjoon naa am sori nag mais instant yi daa am lu ma doon kii nii rek instant yi dama am su lu ma nekkoon instant yi di waajaat retour bu am doole instant yi wóor na sëñ Bamba billaahi. mais lu war a gëj a gisee bi ndax gis nañu Cheikh Siteu mbëru yëmbal ku am combat moo lay indi mais moom du gaaw a bëri. non xam rek dama am si lu ma nekkoon moo tax waaw boo gisee loolu yëpp daa am su lu ma nekkoon instant nii ne nag instant yi ñu ngi may wax ay combat mais dafa am booy ma bëgg a booy ma ciblé instant yi wóor na sëñ Bamba billaahi. mais combat démb bi noo ko gisee non Sadio Zarko noonu la mënoon demee waaw Zarko noonu la mënoon demee wóor na sëñ Fallo di félicité Sadio bu baax di encouragé Zarko démérité wul ko waa jàmbaar la mais xam nga rek mooy loolu wóor na sëñ Fallo. mais ni mu bëree démb noo ko gisee. non ni mu bëree démb baax na noonu la mënoon def ndax xam nga Sadio tamit daf naanal la bërekat la te neewul kàttan tamit booy baanee la waaw bokkul ak booy kii. daal dëkk banlieue bi daal moo am. waaw moom amal importance toi si affaire bi wóor na alxuraan. billaahi. mais gars yi nee nañ ni mu songee baaxul dinañ yor. non baaxul daa yor ba pare bu ko Sadio jàppee bi muy sànni noonu daa waroon bàyyi loxo bi bu bàyyiwoon loxo bi Sadio du ko mën a daane noonu mais Sadio daa jàpp si ngembule Zarko booy xool dafa jàpp si ngembule bu bàyyiwoon loxo boobu mu jàpp si ngembule Sadio kon du ko daanee noonu. mais benn erreur nga gis nañu Sadio démb daa taxaw di lii adversaire am mayu ko dara gis nañu sax Zarko bu mu ñëwee naan di jub si tànk bi Sadio bu teewi woon day rëpp. non action boobu boo gisee Zarko mais maanaam Zarko moom xam na ne Sadio mi borom kattan la moom xam na loolu xam na ne Sadio mi borom kattan la pour nga songu ko noonu daanee ko noonu du yomb mais moom moo waroon indi bëre. démb waaw Zarko démb indiwul bëre si li ma gis man. mais est-ce que nekk indi woon na bëre mais Sadio soo ko may mu xalaat. non Sadio du la may xalaat nag Sadio booy bëre moom nii il faut nga doon jàmbaar tigi doon bërekat tigi pour mu doo ko mën daan waaw noonu la demee. mais Sadio jëlaat na place am ci làmb. non jëlaat na place am ndaanaan la ma wax dëgg fa yàlla du sama mbër nag mais ndaanaan la wóor na sëñ Fallo. yow daal drapeau banlieue bi daan nga doon. waaw noonu la demee nag noonu la demee bu banlieue bi moom xam ne fii la dëkk sorewuñu ak fii dëkk buun tamit waaw kon doomu yëmbal la daanaka booy xool. daanaka daa tax yëmbal. waaw loolu la demee booy xool mu ngi dëkk na yëmbal ba pare yëmbal gi la doon ngemboo ba pare doog a jëm géejawaay looloo tax waa te Zarko daf ñoo sori waaw noonu la demee. mais nag dégg moom Modou Lo jaadu na wala. non jaadu na moom wax dëgg fa yàlla Modou Lo na ko may sens jot na sëkk may na ay moromam yëpp sens vraiment na ko may sens wóor na suñu Bamba. combat liminaire suuf nag noo ko gisee wala beeg double moteur gàkk. non double moteur nekkatu fi yow lamb yoo xam ne double moteur nekk. xeex nañ moom waaw mais double moteur moom ak mii bokkul wax dëgg fa yàlla loolu rek laa gis moom. ndax ak démb lu mu indi ak ñang bala ak lu mu ko tegal. non ba ñang bala dem aar. blessure baa tax rek blessure bu mu amoon moo tax rek moom dafa defoon accident moto mais ku xamoon double moteur dëgg xam ne double moteur ak bii bokkul. kenn daanu ko laaj de moom. waaw wax dëgg fa yàlla billaahi loolu laa gisee lamb jooju ko waa. mais Youssou Ndour nu mu bëree nag. Youssou Ndour dafa daje ku ko mën rek wax dëgg fa yàlla dafa daje ku ko mën. mais kay état bi la ñuy wax de état de. waaw mais tamit ak surtout loolu Youssou Ndour tamit dafa war a defar état bi ndax booy xool dafa xaw a diis dafa diis
te boo diisee xam rek pour nga mën a sa bëre da lay réer lu demee. mais Tigre Sou nag noo ko gisee. Tigre Sou fii la Tigre ak. non fii sa Tigre man instant yi booy ko moomu sax laa bëgg ñu wax si booy ko moom na ma jël. bàyyi loolu nga booy ko gi mu bëree dem kooku am nga fi laaj ko. waaye dama bàyyi yow doo wax ak kii yow booy ka na ma jël barki Serigne Bamba Mbacke ñun yëmbal lañ dëkk nag def barki alxuraanu karim. gi nga booy ko nu mu bëree dem ak nu mu daanee. barki Serigne Saliou Mbacke na ma jël. billaay wallaay wa taalaay booy ko rek instant yi laa bëgg a bëril fi mu ne nii. si lañ la teg dañ laa dee wala yow dañ laa samp fu mu toll nii ba nga am fitu jékki-jékki rek. dama ko liir dem rek nu mu bëree dama liir dem nu mu bëree ma xam ne kii bu ma ko jaabee benn voyage laa koy def. dama bàyyi yow. kooku barki Serigne Saliou Mbacke na jël avance bi booy ko moom na jël avance bi fii sa Tigre moom waxuma ak moom booy ko moom na jël avance bi barki Serigne Bamba. ñeme nga lu métti de. yow dama bàyyi yow ñun yëmbal lañ dëkk nag si digg ñànkatang bi barki Serigne Bamba soos bi wëruñu billaahi ñun ragaluñ loolu sax barki alxuraanu karim. mais gis nga booy ka laa la wax booy ka. booy ko laa la wax yow jël ma. laa sudde tamit. mooy yow loolu du si dara barki Serigne Bamba am nañ lépp ñun lépp ngi fi barki alxuraanu karim booy kat jëlal avance bi kon nga xam ne dawoo dara barki alxuraanul karim doo jël avance bi yow wala boog. mais sa combat yi ñaar bu taxawee loolu naan. non yow booy ka yow xam nga ne yow man ak booy ka buñ taxawee si digg arène nationale bi loolu njarneem la bu ma xam dëgg barki alxuraanul karim. waaye mbër ñëpp yàqam sa retour. non dëgg la fu ma romb gaay loolu la ñuy wax si te wutal lamb fu ma romb loolu lañ may wax barki Serigne Bamba. heure entraînement day dem contact ji. non chaque jour non c'est que ak fi mu toll nii tamit di ñaanal mbër yëmbal yëpp ñoom Sigil ñoom Bamba Bulo ñoom Poutine boo yëpp instant dañoo am combat fa lañ jëm nii couvrir leen may leen ay contact kon yoon noonu la demee ndax ñun ñëpp waaw ak Diop 2 war a bëre tamit Tafa Mbër Bébé Talla ba fa bëri dimanche bii di ñëw nii. instant ndam rek. waaw instant non day am ndam sax bu soobee yàlla moo mën Mamor barki Serigne Bamba moo mën Mamor bu jaabee Mamor benn waayat la koy def wóor na Serigne Bamba. ba pare nag tamit na ko gars yi jox victoire am ndax adduna Bébé Talla combat bi passé moom waaw adduna wërngal képp xam na ne Talla kii Bébé Talla daan na ko par. non dugaloon na recours. ba pare dugal appel mais génnagul ba léegi génnagul mu ñëw waa CNG tamit ñu wax si loolu. mais duñ xas ba def tirage bi joxaat ku nekk liñ koy jox est-ce que instant du wees. non gëmmoon de dina wees ndax bu weesu toon du jël xaalisam dugal recours ndax dafa dugaloon recours bu lu yàgg gars yi waxuñ ko si dara ba léegi nii. mais instant nii lay wax sa ñaari doom day ki si mel ne Alpha ak Bébé. loolu sax moo ma gën a tax ma woo la nii ndax boo yooyu gars dañoo war a wax si ñoom ndax instant di gars xam nga rek gars dañoo yërëm seen yaay barki Alaaji Fallou Mbacke di wax ñaari booy yooyu noonu ñi xamul ñoo xamul lekk mais booy yaru maa leen yar man mii Ada Fass ak Talfa yëpp maa leen yar ku ci bëre man si boobu maay dem ngemb la yóbbu la esat barki Serigne Saliou Mbacke di yërëm seen yaay yi sonn nañ instant yi di ñaan waa yëbal yëpp nañ génn gaan gën a suturnu di bëri gaan ndax 3 ans yi dafa bëri te booy dañoo nekkoon seen yoon barki Alaaji Fallou Mbacke ñi xamul ñoo xamul mais gis nga comme lu mel ni kii Ada Fass booy boobu noonu man maa ko yar surtout booy boobu sax yaayam dafa jëloon teg ko sama loxo kooku man waaw mbapat premier combat mbapat maa ko ngeem yóbbu ko ba lamb ji mosuñoo tàggoo si dara mais booy boobu si boppam maanaam lu mu mën a yor si àdduna bu la ne boo ko ne woon jox ma ko mu jox la ko daa jox ñëpp cër yëmbal ñëpp kenn xam na loolu ñëpp xam nañ loolu maanaam tey jii képp yu bëre yëmbal ma nga sa kanam maanaam booy bu yaru la ñoom ñaar ñëpp ay booy yaru lañ gaan na si gars yi wax wóor na Serigne Fallou Mbacke gaan ndax loolu dafa métti trop wóor na alxuraan. ak poulain bu nga yer nga xëy benzu jékki-jékki dañuy yoon daan na ko 3 ans. waaw gis nga loolu dafa man instant sax man kersa damay am sax kersa jàkkaarloog yaayam barki alxuraan nogoy ku baax mbaru yëmbal buy bëre barki Seydina Mohamed mu xam la ak mu ñàkk la xam dina yëkkati teraangam ñëw jox la moo tax booy bi yoonu làmbam gaaw barki Seydina Mohamed ndax yaay ji dafa baax barki alxuraanul karim wóor na alxuraanul yàlla billaahi di maanaam daal damay ñaan gars yi gën a taxaw pour jàppale booy yooyu pour ñu génn barki Seydina Mohamed luñ mën a def gaan ndax loolu bëri na te si Thiès boo xam ne ñoom yëguñu tinuñu barki alxuraanul karim wóor na Alaaji Fallou Mbacke loolu daf ñu tuuse booy barki Seydina Mohamed billaahi loolu ba nga ñëpp déggee ñëpp am mbégteel te ñëpp la seen xol di tooy na jour boobu noonu ndax ñaari ndaw yu nekk si yoon ba pare di dégaale ful boo xamante ni bëri na ay mbëri mag yi fay ay millions mënuñu ko indi
ñu nekkoon si yoon nekk seen yoon lamb ñëpp yaakaar nañ si lamb. booy noonu la demee ndax xam nga booy ay jàmbaar lañ booy maanaam mën nga leen a bañ a xam booy dañoo yaru si keepaa yoo xam ne lamb moo fay daw waaw booy boo si gisee Ada Fass kii ci Siteu bu 205 mooy nijaayam Talfa tamit gis nga fa mu dëkk maanaam fu ñu dëkk maanaam lamb la ñuy dund keppaaru lamb la moo tax ñuy ba xamal li gën a jafe si lamb maanaam dafa booy dañ koo am booy dañoo am caaju lamb du jëngee jëkki si aay rek ñëw bëre lamb du loolu daan kese taxul ñu naan lamb tamit mais booy dañoo am caaj bi mais genre booy mel noonu nag tamit bu ñu amee genre tolof yi gars yi dañ see war a taxaw barki Seydina Mohamed billaahi di woo gars yi yëpp waaw yëpp fépp fu doomu Yeumbeul nekk gaana na taxaw si lii barki Serigne Saliou Mbacke te booy defuñu waxuñu barki alxuraanu karim billaahi walaay defuñu waxuñu nii la demee dafa yàgg loolu gars dafa bëri barki Seydina Mohamed dafa bëri de mën nañ leen raw si lamb. wóor na alxuraanu karim te gis nga booy xam rek boo gisee ni ñu dugg si lamb gars seen yaay ñoo tax barki Seydina Mohamed bëgg a génnee seen yaay si situation yi ñuy dund bàyyi yaa ngi cible may wax ndax nit ñi gaan seen yaay lañ am fii koo fi gis muy dang-dangi gaan si lamb ji gaan xam rek dafa bëgg a tëral yaayam ñun ñii ñëpp boo gisee ñuy kërti di dugg fu ne sunu maada yi moo tax barki Seydina Mohamed ndax dañoo bëgg suñu yaay booy boo fi gis gaan def ko micro loolu lay wax noonu la demee barki alxuraanu karim mais ki nekk façon parole yi moo tax gars yi bëgg leen a juger te nit si bëri tamit bu leen bëggee façon parole yi si la bokk. waaw non xam nga loolu ay showbiz la nii rek showbiz la loolu maanaam xànjar la nii rek showbiz waa jaay sa lamb mooy loolu mais booy ku leen xam dëgg laa la wax man Ada Fass Ada Fass si boppam lu ma ko ne Ada jox ma lii du si teg baat barki Serigne Saliou Mbacke képp xam Ada Fass Yeumbeul gii xam nga loolu du sigi xool nit ba pare loo ko laaj laa la wax loo ko laaj laax mu yor ko dala koy yëkkati jox la ko wóor na Serigne Fallou Mbacke waaw ku mel noonu nag gaan tamit bu amee genre natu yi gaan dañ ko war a taxawu wóor na alxuraanu karim gaan di mosawu nag yaayam bu baax a baax ndax xam naa ne moom mi ngi dund ay coono te na koy da koo bëgg si xolam rawatina tamit yaayu Talfa gis nga kii papa yi Talfa lu mu séddee si Talfa waaw ñun xam nañ Talfa mën na toog fii nii ba suba du sigi xool nit du wax ba bu yaroo ngi noonu barki Serigne Bamba Mbacke wóor na alxuraan non waa Yeumbeul nag tamit gaan xam nee naa leen maa ngi ñëw instant ñu ngi may wax ay lamb mais booy ka jël ma wala Siteu bu kii Siteu bële Papa Siteu mu Kër Masar. Papa Siteu bu jaxaay waaw nañ ma jël booyee nañ ma jël mooy yow Papa Siteu doo ma bàyyi yow kooku bu ma jëlee ba ne waa laa koy def waaw su bébé Talla ngi nii nag déwén day ñëw fils de Talla waaw moo nekk nii jox ko micro mu wax Abdoulaye gaan maa lay bëggee waaw di wax booy yi nañ ma xaar rek ay booy segmenté ay Baba Jaxal bu Kër Masar yéen laay waxal Ada rek Loos mu leen fekkee tracé yi ngeen xam ne dawoo leen dërëm billaay wallaay taala segmenté damaa xam ne fii la duggoon Ada daan ko na fi dugaat jël ma ñu bëre barki alxuraan ak Baba Jaxal bu Kër Masar Ada rek Loos yaay nekk si média yi di dagg sa yaram di wax rek mais bu ma la fekkee tracé yi nga xam ne dawoo jàmbaar billaay wallaay Siteu daal moo lay may fit fu mu toll nii. non du fit sax ñun dañoo judd rek am fit. billaahi ñun fii lañ dëkk bañ juddoo ba léegi ay ndox ay yow ndox moo ñuy marti ñun suñ dëkk waaye ñu wër lépp ay barax la ay dex kon buñ tàppatee rek tooñ billaahi fi day daw rek fi day xëy di bing bang rek amul tàppet de. mais sa ëllëg la lañ mën a xaar. sa ëllëg waaw gars yi nañ ma xaar rek ñun daal jàppale rek la ñuy jooy jàppale billaahi di wax gars yi tamit nañ xaar Siteu mu ngi ñëw yal mbin bu bees tàq waaw doomu Yeumbeul bi barki yàlla. joxal Seex. daa daw affaire yi. waaw saf léegi nii saf léegi. saf sap bi la. moo yor sama lépp nag. Xaadim nag gisuma diis koo xamante ne ci war su ma amee combat tamit noonu la ciy sonné. kii mooy Siteu yalwin bi doomu Yeumbeul la waaw sama fils la gars yi nag dañ koo war a jël ndax depuis bi mu bëreet 1 giga ba léegi gars yi dañ koy moytu ndax dóor yim 1 giga dafa gëj a bëre dóor yim dóor 1 giga moo tax ma ne ko dóoree yi da nga koy wàññi instant bi dañ ko war a utal adversaire bu baax nag fils de tigre sax bëgg na daa fanoon ak mer. non fils de tigre sax dafa daanu kooku mënul diis dafa daanu ñun bu Siteu sax bëgg nañ bu Siteu menn muy wër di ndellu di dagg yaramam Ousmane Sonko non kooku bébé Ousmane Sonko fan kooku mooy loolu kooku sa bu ñëwee sa waay géem ko
ak bébé ak caatu kolobaan kuñ ci am baax na gars yi dañoo war a jël avance am mais booba léegi ñu topp ko di daw neexul tamit ci mbër moo xamante ni si booy nga di entraîner waaw di matinaalu ngoon gi nga dem contact te jëloo combat amul benn sens gars yi nañ ko jël nañ bàyyi moytu bi sa waay am na mbooloo am na coow tey bu duggee stade dañuy xam ne Yalbin bi dugg si na Siteu bu ndaw bi dugg si na waaw dama leen di wax nag ku ko mën di jël xamal ne bii yoon saf-sap bi mooy dugg si Siteu bi mais saf-sap lay indaale lu leer naa saf-sap Siteu saf-sap amul yooyu du booy kenn non kooku moom dañ koy ñaanal jàmm Mamor bu Faas la Mamor bu Faas li may wax rek mooy Mamor dafa juum te dama lay li may wax ni dama bëgg après nga dagg ko envoyé ko ñoom ñu gis ko jaga safle mooy jaay yàpp Mamor jaay ko tu yàpp la Mamor dañuy daje seeraas Mamor bu ñu àggee maa koy tànnal moo tax ma ne ko dafa juum Mamor ñëw naa ba place am barki dem mu jaay ma ñaari kilo da ngay lamb de. ñaari kilo yooyu mooy saraxu làmbam barki sëñ Fallou Mamor li muy xaar moo bari man moom xamante nañ man dibiteeri laa yor moom seeraas lay dem di jënd fa ñuy jëndee ñoo bokk fi ñuy taxaw ma ne ko mais Mamor xamul ni dafa juum sa waay dina ko géem lu metti gis nga Eumeu Junior xam gis nga ni mu def Mamor gis nga bébé taala bi mu ñëwee ni mu def Eumeu Junior daf ko géem noonu mu géemee Eumeu Junior nag noonu lay géemee Mamor dina ko dóor yi metti Mamor na xaar soxla wuñ jàppante dañuy xeex ak moom saf-sap bi la ba dimanche incha allah. waaw di ñaanalaat booy am combat yëpp si écurie ba yëpp. waaw ay ñoom Sigil ñoom Bolo bébé taala kii nu mu tudd Poutine di leen ñaanal gaan ñu génn si totalement barki Seydina Mohamed indi lépp di leen ñaanal ndam yu rëy barki alxuraan ak Diop 2 dafa mbër yàlla na ko Diop 2 daan jël bu rëy barki Seydina Mohamed waaw noonu la demee. mais côté jàppale bi nag. non jàppale bi moom gaan mooy loolu di sant yàlla bu wér tamit ci côté boobu di sant gaan tamit su ma amee combat ñi siy jàpp waaw ku ci mel ni ñoom ay Baye Fall góor bu Mboro ak góor dajal waaw ay ku ci mel ni ñoom njaga yi ay Bamba booy yëpp su ma amee combat dañ ciy sonn barki Seydina Mohamed waaw. mais gars yi neen sa diggante ak fas la. non xam nga rek mooy loolu ñun ay nitu fas lañ tamit wóor na Sëñ Bamba billaahi ba pare di yëngu si ferraille bi ak waaw noonu la demee. waaw yaa fa daa ak longue histoire. waaw billaahi longue histoire. billaahi wallaahi. waaw di sant gars yëpp rek yow tamit di la sant bu wér a wér wóor na Sëñ Bamba Mbàkke waaw di la jaajëfal bu baax barki Serigne Bamba waaw. gars yaa même pare nga de gars yaa yéen a indiloon Access Cité champion mag bi di wax gars yi gëj nañ kaa gis lool mais tamit bañ ko gëj a gis ak état bi daa mel ne am na changement lu bëri sax saa yi moo ngi xam naa ne saa yi moo ngi entraînement moo ngi contact wala bu gis jël loolu ci fekk yaa teg sa bopp de booy ka wuyu seeti da nee nga ñëw ak Papa Siteu borom jaxaay la nuyu sama cameraman bi Korga Diallo ak Zora nag ak Zora mais maa ko def cameraman di wax gars yi maa ngi nuyu Mor Faramaren doom yaay Wala Seck borom kenkaayri bu nekk en face ngee xox bi bu nekk Mbour la nekk ndeysaan maa ngi nuyu ñëpp di wax gars yi jaajëfal nañ ne let's go